المصطفى أبقى سلام مكمل مع الآل والأصحاب بمن له نفع. bismillah. kon mbokk yi ñu teewlu tuuti sëñ Koso sëriñ Thierno Mbacke mu sëñ Muntaxa Mbacke waaw ñu teewlu tuuti chiediamo un po' la vostra attenzione e abbiamo una grande figura che il primo figlio di Sheikh Muntaxa Mbacke, che è l'attuale Khalif di Touba, che ci ha visitato oggi, che è un grande onore. E gli lasciamo la parola. Bismillah. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi fi teew yépp maa ngi leen di nuyu bu baax leen ziyaare bu baax man ak ñi ma àndal ñëpp di sëñ Xaadim mi ak sëñ Ibrahima ñoom mi maa ngi leen nuyu seen tur yéen ñëpp. Dopo un saluto a tutti quanti, vi ringrazio della presenza e ha fatto delle preghiere per il profeta Sayyidina Muhammad, che sempre si usa per aprire qualsiasi conversazione, e un saluto a tutti quelli che sono presenti, che lui insieme a Serin Khadim e Serin Ibrahim vi mando i loro saluti. maa ngi am mbégte bu baax ci teew ci jataay bi muy nekk mbooloo mu am solo ma gis ne barab bu nekk ci réew mi ak lenn ci bitim réew sax am na ñu fi jóge ñëw fii teew fi ma di leen nuyu yéen ñëpp. Ha visto che questa presenza, tutti quelli che sono presenti qua, questa presenza rappresenta una importante realtà, che questo gli fa piacere. E in più, secondo l'assistenza che ha visto qua, vede proprio che abbiamo una bella rappresentatività all'estero, quindi che ci sono tanti figli del Senegal, e questo è una cosa che proprio l'ha colpito. waaye maa ngi beral ni yooyu ñi nga xam ne ñoom moom bis bi muy waa Ansaar di sunu bokk Italie ak feneen foo xam ne dañoo jóge ci yeneen diine fekk sinu ci sunu diine te ñoom ñu moom bis bi maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen sant di leen jaajëfal. Un saluto speciale a tutti i membri della Daira Ansar, che siano italiani, italiane, e quelle che vengono di altre parti, di altri paesi, come oggi abbiamo uno che viene dalla Francia, e siamo un po', come si dice, sparsi nel mondo, in Brasile, in Argentina. Quindi lui trasmette un suo saluto affettuoso a tutti quanti. maa ngi nuyu itam sëñ Galaay conférencier bi nga xam ne moo fi teew doon leeral mbooloo mi li nga xam ne moo aju ci mbirum bis bi waaye rawaat na mu gën di leeral ci wàllu sëy. maa ngi koy nuyu bu baax moom conférencier bi di nuyu mboole ñi àndal ak traducteurs yi ak ñëpp. Anche sta salutando specialmente Serin Mohamed Galaay Ndiaye,
che ha fatto una bella conferenza che riguarda il tema di oggi, che parla sul matrimonio per dare luce a tanti punti sicuri, e tutta la sua compagnia gli porta il suo saluto speciale. di am mbégte nag bu baax ci jataay bi di mu tëdde ndax xam naa ne yéen a ngi ci 20e édition wala mu jege ko te man yàlla def na mosuma ko fekkee waaye bi ma ko fekkee am naa ci mbégte mi nag di ko waral du dara lu dul dafa fekk na nun suñuy jataay li ci ëpp nun Sénégalais yi wala murid yi wala waa diine lislaam seen ndaje yi ëpp fii ci barab bi daanaka nunu neen la daan doon moo ci ëpp tey nag ma gis ne nit ñu weex ñi waxuma la rek dañ ñoo rax waaye tey jataay bi ñoo ko moom loolu nag bégloo na ma bu baax a baax a baax ndax waxtu wu nekk man dama daan soññi bokk yépp ci leen wax ne nanu yaatal diine ji yaatal taalibe gi nañ ko yaatal bu baax ci biir sunu bokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokk nekkal ci réew mi ci réew yi tubaab yi surtout ndax ñu mën a xam diine ndax ñu mën a bëgg diine ndax ñu mën a dugg ci diine ji bu baax waaye waxtu wu ñu wootee nun rek ñooy wuy ji ñooy woote nooy wuy ji loolu itam defe naa ne lu mel ni lii ñun moonu gënal bu baax a baax. Allora, come ha detto che la Daira Ansar quasi è alla 20ª edizione e di solito lui non era presente, ma la sua presenza di oggi l'ha fatto notare che di solito noi senegalesi quando organizziamo dei eventi del genere per lo più siamo tra di noi senegalesi, ma oggi quello che l'ha colpito di più è che siamo misti e quelli che sono presenti sono nati da qua in Italia e riflette diciamo una espansione della religione musulmana, che è un ruolo o un lavoro che dobbiamo impegnarsi a allargare il più possibile e questo gli fa molto molto piacere. loolu nag moo war a doon sunu rôle sunu warteef bu jëkk ñu gën a tasaare diine ji waaye gën a tasaare yoonu Cheikh Ahmad Bamba ci réew yu demee nii gis nañ ne nag xëy na am na ci loo xam ne bu dee fii ci Italie xëy na kilifa yi ñàkk a dégg langue bi dégg ci war yaakaar naa ne loolu am na ci wàll waaye ginnaaw am nañ suñuy doom yu fi juddoo yoo xam ne ñoom ay italien lañu te ñu ngi jàng ci école italien yi ñooñu yaakaar naa bu ci kanamee bu ñu leen jàngalee bu baax diine yar leen ci daara yu mel nii ci kër Sëñ Tuubaa yi fi nekk ak barab yi ci fi nekk ci jàngale diine lislaam di jàngale ak taalibe jombul ñoom bu ñu sonnee ci ñoom bu ñu màggee jombul ñoom daañu mën a woo seeni moroom bu baax ba nga xam ne daañu ci mën a gën a dugg ci lislaam daañu gën a mën a xam ak taalibe itam. Allora, come l'ha detto, il nostro ruolo, la nostra missione qua deve essere cercare sempre di allargare la religione e impegnarsi il massimo per fare entrare il più possibile persone. E quindi ha detto che di solito c'erano quelli che diciamo sono stati qua prima che non avevano tanto, diciamo, non capivano tanto la religione e la lingua italiana, e questo rappresenta proprio una barriera linguistica
che fa sì che quelle che volevano praticamente o quello che dovevano fare era un po' difficile perché loro non riuscivano un po' a spiegare per poter convincere o fare capire la religione. E quindi è un dovere e poi, visto la realtà, dobbiamo preparare i nostri giovani che capiscono la religione e che capiscono anche la lingua. Dobbiamo prepararli a prendere proprio la rileva per poter proseguire e dare l'esempio, diciamo, più potente rispetto ai loro parenti. Quindi la nuova generazione ha bisogno di essere formati per poter fare proseguire il lavoro. loolu nag li ko mën a yombal dëgg-dëgg mooy barab yu demee ni ki barab yii kër Sëñ Tuubaa yi ñu fonk ko bu baax fonk di teew waaye fexe ba fonk it di teewal seenu njaboot ndax bu fekkee defuñu ko duñu ko xam te bu ñu ko xamul duñu ko bëgg te bu ñu ko bëggul duñ ci mën a yëngutu te buñ ci yëngutu itam mën nañoo bañ a am ci ñoom li ñu bëgg ci wàllu diine. kon nag barab yi nga xam ne am nañu ay kër Sëñ Tuubaa na ko taalibe yi gën a fonk waxuma la taalibe waaye jullit yi nañu gën a fonk gën faa mën a dem ak seenu njaboot. barab yi nga xam ne amagu fa itam dañ di ko wut yàlla nañu ko am yàlla na leen yomb lool ba nga xam ne dana mujj dëkk boo dem fekk fa kër Sëñ Tuubaa mu nekk lieu de culte mu nekk barabu jàngukaay barabu xam-xam boo xam ne danañ fa mën di jàngale njàng ma ca war ba ëllëgati si biir lii ñu suñ doom yi fi nekk suñ deret yi fi nekk bañ a doon bañ a dugg ci yeneen diine te loolu rek moo ñu ci mën a dimbale. kon loolu ñoo ngi ciy soññee bu baax ci ndigalal sëriñ bi di ci soññi taalibe yi yépp di ci soññi jullit ñépp. Allora, come ha detto su diciamo, la direzione di Serigne Mountakha, quello che dobbiamo fare è di preservare i nostri figli, i nostri nipoti, che loro sono in un mondo proprio, diciamo, sono troppo tentati di tante cose che li possono proprio deviare dalla rete via. E questi sono i piccoli che abbiamo oggi, che saranno i grandi di domani. E loro dobbiamo portarli in questi luoghi dove potranno, diciamo, capire la loro religione, seguire proprio i passi dei loro padri. E dei luoghi come questi devono essere proprio, dobbiamo cercare di renderli più, il più possibile per permettere di poter seguire e avere anche la presenza della gente. Quindi ha preso l'esempio di questa casa, Kër Touba, che è un luogo dove la gente si raggruppa, dove la gente può informarsi, orientarsi per tutto quello che riguarda la religione. Quindi dobbiamo impegnarsi di più su quello che ha detto. ñi nga xam ne itam aw góor lañu walla aw jigéen dugg it ci diine ji ñoom itam ñu fexe gën a góorgóorlu dolli seen xam-xam bu baax ci diine ndax diine ji itam bala nga koo mën a pratiquer maanaam bala nga koo mën a jëfandikoo dëgg day fekk nga am ci xam-xam bu baax te bañ a yem rek ci jullit laa kese te jéemu cee am xam-xam jéemu cee dolli ko sa xam-xam ba boo ci juróon doom sax tey doo mën a am yi nga ko war a xam yi nga ko war a xamal yu jëkk yi sax doo ko mën a xamal loolu itam doonul li gën. kon ñi nga xam ne dañoo dugg ci diine ji di aw góor wala aw jigéen ba noppi ñoom itam ñu gën a dolli seen xam-xam ci diine seen connaissance bu baax a baax ci diine loolu itam lu ci am solo lay doon.
Allora, questo è rivolto ai ritornati all'Islam, che sia uomo, che sia donna. Il Sheikh ha dato il consiglio di impegnarvi il più possibile per capire la vostra religione e non limitarsi a dire soltanto che sono un musulmano di nome, perché la religione va proprio, bisogna impararla, bisogna praticarla e quindi c'è un massimo di sforzo che sta chiedendo a quelli che sono chiamati convertiti per poter capire la religione, che sia la formazione, che sia le conferenze, tutto quanto, non devono lasciare niente. È un consiglio forte che sta mandando ai ritornati. li nga xam ne nag moom la conférencier bi jëloon comme thème muy sëy yi nga xam ne ay tàqalikoo da ciy am loolu itam li mu ci wax lu am solo la waaye lu mat a bàyyi xel la ndax sëy moom saa yu tàqalikoo amee jël naa fii ci réewi tubaab yi sax nga xam ne soxna si day delluwaat mën naa am ca diina jam nekkoon yóbbaale say doom jël naa réew mi waaye Sénégal ga ñun dëkk bokk dëkk sax tàqali ko dafa am lool danger dafa am xat-xat bari lu mu fay yàq ci ay famille ci ak njaboot kon sàkkantuma ak fu mel ni fii kon barab yu mel ni fii ku ci ñu ci yàlla boole dañu gën a góorgóorluwaat gën a wattandiku gën a fonk seen diggante ba nga xam ne gën koo sàmm ba nga xam ne ak tàqalikoo bu ko yàlla dogalee mën na caa bañ a am tam bañ a am benn sabab bu jóge ci ñoom ñu di ko wattandiku buñ ko defee itam dana baax moo waral conférencier bi ñëw ci te yaatal ci lool. Allora, ha parlato dal tema che il professor Gallai ha sviluppato, che riguarda i divorzi. Dice che ogni volta che c'è un divorzio, che sia qua, che sia in Senegal, quando si spaccano le legami ci sono delle conseguenze molto pesanti, che sia per i figli, ma soprattutto quando l'altra metà della coppia si è convertita. Lì si sente debole e può anche causare che quello lì non ha più i riferimenti e può tornare, cadere di nuovo nella situazione di prima. Anzi, che qua in Europa è molto, molto facile che quando c'è il divorzio che danno le donne, i bambini alla donna e quindi la parte islamica è proprio molto a rischio. Quindi un consiglio che dà anche a quelli che sia una donna musulmana sposata a un uomo convertito, viceversa, di poter sforzarsi di fare il massimo per mantenere il legame del matrimonio, anche se ci sono delle situazioni difficili. Xam ngeen ne barab yu mel nii ci Europe gi nguur yi wala tubaab yi sawar nañ lool ci famille boo xam ne wala couple boo xam ne dañoo am tuuti xat-xat ba ñoom ñu mën a récupérer doom ji loolu seen yitte la lool te fu fi waaye nekk ci Europe wala Amérique gis nga loolu bu baax a baax loolu nag dafa jar bu baax nit ñi da ko bàyyi xel saa yu nekk bu ñu amoon lu leen naqari ci sëy bi sax loolu bu ci seen xel demee jaroon na ñu gën a fas takkaat seen digg gën a mën a jéem a àndaat ngir au moins ñu sowe xale yi ci seen digg ak lislaam loolu itam ñu di ko bàyyi xel bu baax
L'altra fragilità del divorzio è che qua, che sia in Europa, che sia in America, vediamo che i bambini quando c'è il divorzio, diciamo, può succedere che anche i bambini vanno a finire nei assistenti sociali e lì diventa un altro problema. E quindi il consiglio che ha ribadito è di sempre sforzarsi di tollerare, di cercare di capire, al punto anche di farsi aiutare da un imam o una persona importante che sa qualcosa sulla religione, che può guidarti al punto di non spaccare il legame sacro del matrimonio. ngeen gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne abgadu cheyin xalaal wa talaq maanaam aw kama xaala rasul maanaam bu ngeen gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne lii yi dagan li ci suñ boroom gën a bañ wala boog li dagan te suñ boroom bañ ko lool mooy passé mooy tàqalikoo cib sëy bu ngeen gisee yonent bi di ko wax nag sallallahu alayhi wa sallam jubluwu ci dara lu weesu danger yii moom la ci xam du mu rànkeeg xale bi du mu rànkeeg soxna si waaye tuxu ci jeneen diine mën caa am bépp loraanga boo xam ne mën naa ñëw ci gone gi mën a dem ci soxna si loraanga bu ngeen ci seet xalaat rek mi ngi ci biir loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li yàlla gën a bañ ci li dagan mooy passé kon loolu itam nañ ko gën a sàmm bu baax a baax. Allora, tornato su un detto molto popolare del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, che aveva detto che allora ci sono i peccati, ma anche ci sono le cose permesse, ma su tutto quello che Dio ha permesso al musulmano, la cosa che odia di più è il divorzio. E quindi tutto quello che puoi fare per evitare il divorzio è ben venga, per dire, perché le conseguenze sono quelle che abbiamo sottolineato prima, la fragilità per i bambini, per il marito, per la moglie, il rischio di ricadere, diciamo, su un'altra situazione che sia parte religiosa, che sia parte economica, sociale, psicologico, tutte quelle che può seguire. Quindi per rinforzare l'equilibrio bisogna combattere proprio per mantenere questo sacro rito che è il matrimonio. ñu bañ a jàpp ne dagan na rek tax ñu woyefal ko banaliser ko ba ku jóg rek man caa jaar déedéet nañu xam ne donte dagan na itam suñ boroom naqari na ko lool. du ñu guddal nag dañuy tëje foofu di sant conférencier bi bu baax a baax di sant ñi nga xam ne ñëpp ñëw nañu fi ak fu ñu mën a jógee bu baax leen sant leen gërëm leen jaajëfal ci coono yi waaye ñi nga xam ne ñooy ansaar yi ko organisé itam ñoom itam ñu sant leen seen cant bu bopp moo xam ci wàllu góor ñi la wala ci wàllu jigéen moo xam ci daayira bi la waaye ñi nga xam ne dañoo bokk ci taalibe yi te di leen taxaw bis bi di taxaw ansaar ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di gërëm leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci seen taxawaay bu rafet bii ndax ñoom buñ ñëwoon kat te amuñu ko leen taxaw ci biir diine ji ci biir taalibe gi dana jafe ci ñoom lool kon nag ñi nga xam ne saa yu nekk ñu ngi jóg leen taxaw leen toppatoo di ñàkk seen alal di ñàkk seen temps wax dëgg yàlla ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant bu baax leen gërëm ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha man ak ñi ma àndal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mashallah. Al nome da Sheikh Muntaha Mbacké sta ringraziando tutti quanti, ha ringraziato quello che ha fatto la conferenza, professor Mohammed Gallanjai, sull'importanza e la chiarezza
del tema che ha sviluppato oggi anche alla Daira Ansar e tutti quelli che sostengono la Daira Ansar, che siano i membri e tutti quelli che sono anche che simpatizzano soltanto per Daira Ansar, perché loro hanno bisogno di un sostegno, perché quelli che vengono hanno bisogno di essere guidati, di essere proprio orientati. E queste sono le sue ultime parole.